Nourul Huda TV abonneel gratuitement bul fàtte bës cloche notification bi la yombal ngay jot ci bépp vidéo bu ñu dugg. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli sant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen di ndokkee si weeru tedd bi di saxru ramadan mubarak. waaye ñu fasal na indil njëriñ loo xam ne lu gàtt la waaye lu am solo la, ndax jaam bi ginnaaw bi nga xam ne woor na ba waxtu doog jot dañ ko may diggante boobu lu mu fa ñaan rek dañ koy daal di nangul. ba tax na nag kon xéewal boobu suñu borom defal la, bul nangoo dog mukk, bul yàkkamte ba tax nga dog te ñaanoo suñu borom. rawatina nga wax ñaan bi ñu lay waaj a jox. ñaan bi moo di nga naan allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu zahaba samau wa abdalat al uruq wa sabbata al ajru insha allah. kon mbokk yi lu gàtt la, lu yomb la, na fexe ba balaa ngaa dog nga daal di koy wax doora dog, ndax suñu borom xéewal la goo xam ne moom moo koy defal jaami. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.